toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. bi def ko si grosse gaine d'abord da nga jël suuf saabu bii nii nga def si biir nii yow doo defee nii ba pare da ngay fëgg doo fëggee xool da ngay fermer fii nii fii mooy permettre pour affaire bi mën a taxaw bu baax nii doo pare nga rempliraat après ngeen di garab bi nii lay xool je préfère jox ma beneen boo xam ne dinañu ko voilà comme bii garab bi moom lay wax terminalia mentalis moo tudd noonu la tudd ko moo nekk nii waaw garab voilà léegi doo defee nii léegi doo koy def octise nii da ngay fexe mode bi mu bañ a toj quoi warul toj doo ko dindee nii nii après loolu neexee nii ngay def soo tijjee nii nga dugal si milieu bi la war a nekk nga jaar ak suuf nga remplir nii nga dool yëpp da ngay fëgg pour mu mën a installé wu bu baax ñu la war a mel di doo kii nii ba pare automatiquement nga war a da nga koy arrosé quoi immédiatement nga koy arrosé parce que doo ko arrosé wu rek mën na stressé wu sonn affaire yooyu ngay gis fooy ñu lax yooyu noonu lii ñuy wax grosse kii nu mu tudd rempotage octige pour mu doon garab bu mag léegi du la neexee doo demee ba mu passé étape bii tamit mën nga jël beneen soit bidon 10 litres yooyu noonu nga coupé ko si kaw nga day tax mu day gën a développé quoi. mooy day mel ni gen bu mag quoi. bu mag. waaw noonu la ñuy def. da ngay xotti bidon 10 litres doo ñëwee ba si kaw nii. si dañuy traité xam na 3 traits am na 3 traits. nekk si kaw waaw. première bi ngay dagg nii si kaw pati nii rek. waaw nga fexe moom ay turu nga def ko turu parce que lu fekk defoo si turu tamit garab du respirer garab bi day dee. kon ñu comme trou yu nekk ci gen bi voilà moo may permettre pour mu mën a respirer air bi dugg ñu la ko léegi loolu neex mën nga demoon mën nga kii defala ñu xool bët fii benn bët fii moom 3 trous doo may 3 trous nga def nii nga def ko méthode comme nii en général kër yëpp day am ay butéel yoo xam ne dañ koy sànni. bii nan la waaw bii cordia la bii mooy cordia garab bi day indi ker la quoi non ombrage la quoi ñu en général du ñu defar ay kii ay lu ñuy lekk ay fruitières duñ ko defar quoi lu tax parce que xam nga non fruitier xam nga doo ko defaree demande bi day bari yow doo ko attan day bari ka da indi ay problème dañ la si mere affaire yooyu noonu mais woon na ngay defar yi la même chose sump waa am nañ ko sump jujubier non defaruñu ko ren dañ ko joxe quoi joxe nañ ko dañ ko joxe amoon nañ ko bi pourquoi non parce que doo xoolee ni tey yii nii xam nga toile ñoo gën a mën a durer quoi bu fekkee moo gën a mën a durer moo tax mais xam naa ne dans l' avenir dañ koy dindi quoi parce que ministère bi tamit ñu ngi interdit ay kii déchets plastiques yi yooyu noonu quoi mais tamit solution amul pour l' instant gars yi ñu ngi ciy travail jéem ko lu ñuy def ñu remplacer ko incha allah quoi.
gisoo bii tam c'est la même chose doo ko defee pour ñu amul comme ça ñu amul toile bii nii mën nañoo jël biteel bii nii. Ah oui. Et puis il y a beaucoup de bidons que les gens. bidon voilà boo ko defee da ngay bëtt nii rek waaw. papaay. ah loolu de waxu olof la rek. dégg nga ko. loolu waxu olof la quoi. waaw bii ak bii c'est la même chose quoi. bii nii. variété yi ñoo bokk. waaw non bii terminalia mentaliste bii cordia la. ci lan la. cordia bii terminalia mentaliste moo nekk nii. mooy bii nii waaw doo xoolee en général bari na ne quoi dañ koy benn garab la nii boo xam ne nii doo ko taayee ak rafet day def comme genre étage. Nii lay def. voilà day tegloo quoi. comme ni sapin di def. di sapin nu muy def noonu lay def mais bii dañ koo taayewul. waaw bii dañ ko dañ koo bàyyi noonu mu dem. mais suñ ko aménagé woon. il lui donne la forme que. matin soir bu fekkee amoo temps bi nag ba amoo temps bi doo xëy tôt le matin nga def ko nga arrosé ko benn 5 litres nga bàyyi ko la lendemain doo neexee tamit bu fekkee xam nga ndox instant bi dafa jafe du mën nga tëbal benn jour to doo xool ñun suñ garab yi fii nii semaine bi 2 fois nañ leen di arrosé quoi comme yi nekk si kii bi yooyu noonu 2 voies Liberté 6 am nay cordia yi nekk foofu yooyu ñun ñoo ko fa def mais dañ koy suivre quoi waaw camp pénal bi voilà. D'ailleurs mag nañu. waaw maa gën. alors yan garab Bii moo moo gën a nekk baax pour xeex xorom xorom. kii da koy def terminalia catapa mooy am nañ ko mooy gerte tubaab waaw. beneen bi tam bii de même ay filaaw woni nii xeex xorom. filaaw ok. dañ koy xeex quoi mooy bële. même eucalyptus tamit xotti biteel. xotti butéel. waaw mais dafa soxla ndox xotti butéel. xotti biteel waaw soxla ndox. mais tamit day xeex xorom quoi Day xeex dëgg xorom. waaw. ok beneen bi mooy xotti butéel dafa baax pour dàq yoo. xotti biteel waaw ah parce que xob yi dama gis ñu koy kii pour. non am na beneen bu gën a kii am na benn garab bi ñuy wax fii buyu golo quoi buyu buyu golo gol day dàq yoo. waaw kii bi doom bi doom bi waaw moo si gën a efficace quoi. mën naa ko am fii. waaw am na fi mais heure bii nag du période am quoi pour mais am nga grain bi. grain bi non amuñu ko fii secteur amu leen ko fii. non non mais am na si parc bi quoi am na si parc garab bi waaw. buyu golo. non non xam nga espèce boo gis daa am zone yu muy adapté wu doo demee zone comme ça par exemple du fekkee da nga jógee fii nga dem ay côté Diourbel doo demee foofu doo xooli ñoom seen garab yu ëpp foofu noonu ay guy la sump yooyu nga fay gis buy sump nga fay gis si dem doo demee jógee fii nga jógee dem côté Nioro da nga fay gis foo commencé gis ay dëmb gis yeneen espèce ay gitax des fois de temps en temps des fois ay benn veine doo demee Casamance nga gis foofu noonu tamit ay veine ay teg yeneen bois yi ça dépend zone bu nekk région bu nekk ak garab yoo xam ne ñoom ñoo fa adapté wu doo xoolee Dakar fii nii lu tax ñu ñuy produire yi nii ay peltophrome ay cordia wala terminalia mentaliste parce que côté bii la gën a adapté wu fii la gën a gaawee moo tax ñu waaw métier bi bon métier bi moom pratiquement ba ma koy def par amour la quoi par amour la parce que yàlla dafa defoon ñu def armée ba pare bi ñu defee armée dafay concours admis ndoo ñett ba may def concours nag police moo taxoon ma bëggoon quoi mais dama admis police. parce que booy yi lay xool il faut ñu gis c'est possible. waaw boo ma ko admis police bi admis eaux et forêts nekk liste d'attente douane jékki-jékki am benn cofeel boo xam ne yàlla da ko def sama xol quoi rek mu ñëw côté environnement mais pourtant ba may def concours police laa bëggoon moo noonu laa duggee environnement nii noonu laa si duggee. Et puis nga ça, xam na c'est des des leçons de vie quoi. les success story yi ñu lay wax. pour question ay milliards mais kenn def benn activité. Puis nga def lu la neex. kenn xool ko rek mu dugg si biir xol bi rek mu def. mu def ko ka pourtant ba ma koy jël choix bi nii ñu bari d'accord ñu woon ak man dañu ma doon wax police sama papa police la woon quoi sama papa police la bëggoon ma rejoindre mais dama bras de fer ak moom ma ñëw fii nii. footballeur dañu bëri seen. Mais maintenant après ils ont compris. Après comprendre na quoi loolu la. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.